Babou Sarr ak Modou Jam Teeri Modou Jam Teeri ko jéem a kal Babou Sarr bañ na bokk mbotti mu moy Babou Sarr Modou Jam Teeri Babou Sarr Modou Jam Teeri tegal 16 wala ay ca ñaari mbër yaa nga ca Papa Ndiaye Babou Sarr Diofior mbëru Bilal Bass la moo féete ndeyjoor moo njool ma ñu naan ko ndaamal daaru baay daaru bi moom la ak Modou Jam Teeri Babou Sarr nga koy jéem a bay Babou Sarr nga koy bay arbitre Babou Sarr bay na ko sawaay bañ na Babou Sarr bay na ko sawaay bañ Babou Sarr bay na ko sawaay bañ sawaay ngay bañ jeex na Babou Sarr arbitre lu mu wax arbitre nee na Babou Sarr daan na arbitre nee na Babou Sarr daan na ko arbitre nee na Babou Sarr daan na arbitre nee na Babou Sarr daan na arbitre nee na Babou Sarr daan na ko waa mbag bi nee na mbag bee laal arbitre nee na mbag bee laal Papa Ndiaye mbag bi arbitre nee na mbag bee laal contesté na Modou Jam Teeri Modou Jam Teeri Modou bu ñu rey lii ko la bu ñu rey ne nous tue pas yëkkati ko mu taxaw ay ca Pape Ndiaye final raw gaddu baa ngi noonu final raw gaddu final raw gaddu Papa Ndiaye diggante Latir Diouf moo féete càmmoñ moom la ak Fils de Mbartine daw na jël na tànk ba coppet da koy daan dina ko daan na ko xale bi mën na bëre Papa Ndiaye xale bi mën na bëre Papa Ndiaye Latir mi mën na bëre Papa Ndiaye waaye mën na bëre Latir mën na bëre kii mën na bëre xale bi mën na bëre c'est un grand champion. c'est un grand champion
nax na ko daan na ko xale bi daan na ko jël bu rëy waay xale bi mën na bëre jël na tànk ba dëj ko daan ko jël bu rëy jël bu amul benn warante Papa Ndiaye. ayca Papa Ndiaye final poids léger diggante Gouye Gui Gagnick moo féete càmmoñ
su ma xel dem na si Cissé Ngane chef Ngane gendarme Ngane Chéri Tening ma koy nuyu di koy ziar moom la ak Mbalka Ndiaye Mbalka moo féete ndeyjoor su ma xel dem na ci Mbalka maak Louis Thior aca ñaari mbër yaa nga ca aca final final Papa Ndiaye recours bi la ñuy wax noonu Diam Terry déposé recours la dafa déposé woon recours Papa Ndiaye jox na nangu nañ victoire bi jox nañ ko Modou Diam Terry ndeysaan xoolal Babou Sarr Papa Ndiaye si moom lañ nangu victoire bi mais yëngal na si moom lañ nangu victoire bi mais yëngal na fair play Modou Diam Terry gagné na nangu nañ victoire bi dina ko daan na ko jël bu rëy Mbalka Ndiaye daan na Gouye Gui Gagnick Papa Ndiaye Mbalka Ndiaye daan na Gouye Gui Gagnick Mbalka Ndiaye daan na Gouye Gui Gagnick Papa Ndiaye nangu nañu victoire bi si Babou Sarr jox ko Modou Diam Terry